xadis boobu kon da nga ci dégg ne saraxe ngir yàlla nu mu amee doole ci mën a musal nit ki ci sawara ni ko yonent waxee sallallahu alayhi wa sallam. am na lu ci sëriñ bi mas a digle loo xam ne it day firndeel loolu lool ni sarax gaawee ci musal nit ki ci sawara. boobu mi ngi toll ci bisub àllarba la tolloog 2 fukki fan ak juróom ci weeru rabiul awwal. sëñ bi daa julli ba sëlmal ci jàkka ji julli suba daal di digal ñëpp nga xam ne gone yi ak jigéen ñi rek la ci génne ci ndigal li. moo tax mu ne faqad amara li jamihil muridin ghayra sibyaani wan niswaan. daa digal ñëpp kenn ku ne mu génne ci alalam 2 fukki dërëm ak juróom-ñett saraxe ko ngir yàlla te it na ca fas ak mucc ci sawara. ak mucc ci sawara rek la leen ci fasloo wal yanwi fii dalika an najaata min an naar. daa di ne wa man qadara wajat fal yafal koo xam ne am na lu mën na koo génne nii yor ko na daal di jëfe ndigal li rek def ko. koo xam ne nag amu ko nii waaye wóor na ko ne bu lebee dana ko mën a fay kooku bu gisee ku ko lebal na lépp jëfe ndigal li. daane la ko man shakka fi hada fala yalumanna illa nafsa lii ma digle nag ku ci sikk sàkk dara wala mu di ci yeexamte lu ci dara bu mu yedd ku dul boppam.